di wax mbokki taalibe bi xam dañuy màggal si nag li tax am murid du jug ci soj mooy ma ñam maanaam ma ñam moo waral murid du jug ci soj da nga yor benn kaasu café di ko naan benn waaye romb leen la ma ñam fekk daa soj waaw wala yow di nga ñëw naan ba yàgg nga naa ko jëwriñ jàppal ñamal fekk na ngaa soj waaw moo tax daal bay ba ñu bàyyi ma ñam rek gan yi bari fi ndoo buñ fi jógee buñ ñibbee leen di soj nan bàyyi ma ñam. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan Guelor TV tey seen émission liggéey seen première numéro nag ñu fas yéene koo def ak kii di Ibrahima Mbaye nag ñu gën koo miin ci TikTok waaye tey nag ñu fekk ko ci place am muy def métier mu am solo yor place am di liggéey muy liggéey bu mucc ayib nag boo xamante ne bii macha allah lu tege ci yoon la tey nag ñu seet si ko ngir mu wax ñu digganteem ak liggéey waaye digganteem ak lii di TikTok bi lu ko ci dugal ak ni façon bi mu koy defee muy façon boo xamante ne bii façon bu macha allah la kon tey ñu andi leen tey ca Ibrahima Mbaye fas yéene leen ko présenté ak métier am kon ñu àgg ci sëñ Ibrahima. waaw kay mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee sànq rek seen émission liggéey tey ñi ngi seet si sëñ Ibrahima Mbaye ñu gën koo xam nag ci TikTok bi mu ciy def lu am solo tey nag ñu génnaat ci beneen façon ñu fekk ko place am bi mu liggéeyee fas yéene wane beneen façon Ibrahima Mbaye ci place am tey ñu fas yéene ko introsé mu waxtaan ak ñun ci wàllu liggéeyam waaye it ci wàllu doxaleenu dëkk bi en général ak jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci métier bi sëñ Ibrahima Mbaye maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di la bëgg lu bëree bëri. di nuyu mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel yëpp rek. waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir. di ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. muy toog xalifa maamam Cheikh Ibrahima Fall moom it si borom guddal aw fanam ba naal yi mu naal ngi liggéeyal ko maamam si borom kàttanal ko màggale ko. di la ziar nag di la bëgg lu bëree bëri ci yitte ju kawe ji ñu may ak déplacement bi nga def ba ñëw ci atelier bi. ngir wan mbokki taalibe yi ak mbokki julliti kan mooy Ibrahima Mbaye ndax defe naa ñu bëree bëri umpale nañ Ibrahima Mbaye ndax dañuy gis Ibrahima Mbaye ci TikTok bi rek jàpp ni benn jëmm joo xamante ni TikTok rek ko ñor la te fekk demewul noonu Ibrahima Mbaye mi ngi ci leneen lu bokkut ak TikTok bi waaw TikTok bi nag day loo xamante ni temps bi gën kaa bëri rek 2 minutes du ko mat ndax da ngay nekk sa place liggéey ba dara ne ci sa xel nga wax ko ci 1 minute wala 2 minutes pare ci nekkaat sa liggéey bu dee njabootu Cheikh Rafal gi li ma ciy def lépp mën naa ko def ci benn fan waaw mën na maa jël benn fan def ci lu toll ñaar fukki vidéo ak nangam ndax loolee sin borom may nañu xam-xam boobu ba lu ñu waxee duñ ci jaaraat loolee nag sin borom moo koy defal jàmm kooku mooy Ibrahima Mbaye waaw sëñ Ibrahima ñu fekk la ci atelier bi ban xeetu liggéey moo fi am dafa mel ni menuisier la waaw Ibrahima Mbaye nag menuisier bois la bu laal ci tapissier ak yeneen fànn yu bëree bëri la ko waral mooy góor du am benn métier loolu moo ko waral Ibrahima nag menuisier dana defar lal dana defar armoire dana defar camotte dana defar ay photo dana defar daal lépp loo xamante ni bois day aju ci bois waaw dana defar lépp loo xamante ni tamit day aju ci matelas waaw muy xeet chambre à coucher ak li aju ci moom lépp Ibrahima Mbaye dana ko defar muy koo xamante ni nag sin borom dogal na ci moom lenn mooy dafa jóge fu sori ñëw ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi di fi daan dooleem waaw yàlla dogal tamit ñu yar ko ca fan ko war a yare li war ci moom lépp ñu def ko kon jàpp naa ne Ibrahima Mbaye dina nekk ci leneen lu bokkut ak li sëriñ bi bëgg waaw li sëriñ bi bëgg rek ci laa nekk muy liggéey jaamu yàlla kooku mooy Ibrahima Mbaye macha allah sëñ Ibrahima ndax yor na fi lu mel ni ay apprenti di leen jàngal métier mi ak it sëñ Ibrahima ndax fii rek la mës a nekk ci métier ak kañ la tàmbalee dugg ci métier mi ak ñaata at la ci def. waaw métier mi nag 2006 laa ci dugg. kon wax Mbaye Diagne ci Janatu Mahwa moo ma jàngal métier. sin borom nag tàggat na ma ba ci benn place laa jàng métier. ba ma fa jógee damaa beru. Ibrahima Mbaye yor na ay apprenti yoo xamante ni mooy def ci seen bopp xam-xam. la ko waral nag mooy ki ñëw yëkkati doomam jox la ko ni la defal ma ci moom xam-xam. kookee la ci war mooy defal ko xam-xam. waaye ndaw ñi nga xam dañuy jàng métier nañu xam ne kii def ci ñoom xam-xam. ba ilaa yow mi diini mënuñoo am ak payam. muy ki la jàngal alxuraan ki la duggul néegu góor ak ki def ci yow xam-xam boo mën a jariñi say wajur kooke ba ilaa yow mi diine amoo ak fayam waaw Ibrahima Mbaye nag yor na ay employé yor na tamit ñoo xamante ni moo leen di jàngal métier la ko waral nag mooy jomam ak fitam moo ko may loolu moo am ak doylu ndax doomu aadama lépp lu muy def ci àdduna te doyluwul jàpp naa ne day indil boppam njàqare rek waaw kooku mooy Ibrahima Mbaye jàng métier jamono ya ngeen ko daan def ak jamono bii nii lan mooy différence bi
ci jàngin wi waaye it ñi war a ñëw jàng si ko ndaw ñi amul métier ak yooyu. waaw jàng métier moom ci jamono jii ak jamono ji ñu ko daan def wute na lool ndax ñun jamono ji ñu ko daan def daan ko def waaye defewuñ ko woon suñ coobaree bopp li ñàkk doon suñ coobaree bopp mooy patron bi ñu jàngal métier dañ koy respecté koo xam te ni moom la ñu gën a respecté sax ci ni waajur yi. waaw te jamono jii ñu nekk doomu aadama yi respecté tuñ seen patron te gone yi jàng métier dañoo jiital xaalis bi doog a indi métier mi ñun nag seen jamono dañoo jiital métier mi te indi wu noon xaalis bi ndax boobu bu la mosaan a jox ñetti téeméer day mel ni àdduna ak la ci biiram la daan jox jamono ji ni jàng métier daaw ñu jox paas bu naan wàcc dañuy dox wala ñu daw ba agsi fi ñu dëkk te teewul bu subaa ñu dem xëy ji waaw am na ci ñoo xamante ni bu ñu xëy sa daawu nu ndékki man benn ci man bu ma mosaan a xëy daawu ma ndékki dama yelwaan ba àgg fi may xëyee su ma xëyee wàccaat dem waaw kon njàngu métier mu njëkk ma ak njàngu métier mi bokkunu njàngu métier mi faaw ngay neexal ñi ngay jàngal ñu doog a mën a jàng métier ci normal neexaloo leen ñu bàyyi la fa dem feneen te bari nañu baree bari beru ñoo xamante ni mënuñoo liggéey ndax danoon toq métier mi te métier kenn du ko toqi waaw métier kenn du ko toq métier war nga koo jàng ba lépp loo romb ci mbedd mi bu sëbët bi ne toq rek lii war nga ko mën a def waaw loolu mooy métier mi. d'accord ndax loolu moom nga jàpp ne moo tax ndaw ñi amatuñu métier wala façon bi ñuy jàngalee léegi moo soppeeku. waaw ndaw ñi li tax amatul métier mi mooy dañoo jiital xaalis moo tax amatul métier waaye ñooy jiital xaalis ndax dafa bari ndaw ñu baree bari ñoo xamante ne dafa am ay engagement yu tege ci seen kaw engagement yi mooy ñun jamono ji ñuy jàng métier donte dara waroon nanu waaye dawuñu laaj te jamono ji ndaw lu dugg ci métier rek say wajur dañuy jàpp ne yor nga dara loo xam ne dañ ci mën a faj aajo te bari na ndaw ñoo xamante ne tamit seen borom moo leen tënk ñu doon nit ñu am jom ñoo xamante ne bu demee ci mbir ñaari at ñett gisuñu seen bopp rek dañ koy bàyyi ndax fi mu toll nii bari na ndaw ñu baree bari ñooy joxe dépense seen kër bari na ndaw ñu baree bari ñooy jënd xarit tabaski seen kër bari na ndaw ñu baree bari bu seen bëtu waajur xongee ñoom ñoo ko war a faj te loolu jamono am na jamono jom amul woon jamono ji njëkk ja li amoon mooy sa waajur wi ne ci kër gi moom mooy yor waa kër képp ku am soxla ca moom nga jëm bu tabaski jotee moom mooy rey menn xar yéen ñëpp ci ngeen di bootu léegi nag ndaw ñi dañoo am jom ba ndaw ñi lu ci nekk rek yaa ngi bëgg a dimbali sa waajur ba du ñeeg kenn ci biir kër gi mu nekk loolu mooy mbir mi. daanaka nga xam ne loolu moo tax ndaw ñi xaaratuñu pour jàng métier mi nañ ko war a jànge waaye laata ñuy dem di jàngi métier buñ ko dee jàngit ñu di ci wutaale xaalis ba loolu mooy yàq seen njàng métier. sëñ Ibrahima ndax atelier ki jàng métier ba war a beru atelier bu muy beru ndax mooy financer boppam wala financement am fan la koy jëlee surtout ñi nga xamante ne bii yéen ñi nga xamante ne bii yéen a féete Touba. waaw ki jàng métier ba war a beru moom mënut a financer boppam ndax yorul li muy financer boppam waaye patron bi la seen borom booleel nga xam ne bi nga nekkee ndaw ba ni nga nekkee mag lépp sa carrière ci moom nga ko def moom boo dee beru moo war a yëkkati as koppar jox la ni la jàppal ci lii waaye tamit patron yi tamit am nañ foofu benn fayit bu ne ci ñoom mooy am na patron yu bëree bëri duñ ber nit waaw am na patron yu bëree bëri duñ ber nit dañ lay jëriñoo ba nga màgget ñu bàyyi la nga dem am na ñoo xamante ne dañ lay xamal carrément ni la beruma la soo demee ba xam ne mën ngaa demal sa bopp mën ngaa dem te ki nga jàngal mi ci ay at mu nekk ci yow bàyyi ay yitteem bàyyi léppam jàpp la kooku normalement su dee beru war ngaa mën a yëkkati dara jox ko am na patron yoo xamante ne tamit ñooy ber seen i emprunté ndax man gis naa ci patron yoo xam ne ñoo ber seen i emprunté ba fi ñu toll nii emprunté ay daayira lañ def ngir di siyaar patron bi waaw ay daayira lañ def di siyaar patron bi ci at mu ci nekk waaw kon jàpp naa ne moom it la mu def ci emprunté moo war a emprunté wëlbatiku di ko fayaat loolu waaw kon bépp patron boo xamante ne sax emprunté da nga koy romb mu lay jànni na la leer ne loola yaa ko def ci moom ki naan ab dongaam bi muy jàngal métier boo mënee demal waaye man duma la ber ndax kooku dawut ay responsabilité waaw ki naa ab dongaam bi muy liggéeyal soo mënee demal man duma la ber kookee la muy daw mooy xam na ne su demee lu bëree bëri dootu ko mënati moom dootu ko mënati ndax li nga koy jariñ moom mënu koo jariñ boppam waaw patron yi lii la emprunté yi di jariñ moom mënuñu koo jariñ seen bopp te damaa bëgg ñu xam ne diggante patron yi ak emprunté yi day mel ni ab gopp bi bu nekkee noppee dem ca tool ba rek tool ba day daal di booy bari na patron yoo xam te ni jamono ji nga xam te ni ñi ngi taxaw ay fanweeri emprunté ak nangam lan amoon lan daan am bi emprunté yi demee mënuñu ko amati ndax dafa am loo xam ne kenn nit mënu ko te ki la sin borom booleel ci ba mu nekkee ndaw ba nekk mag kookee boo des goro saa bu demee nag ba xam ne war naa mën a dem wërta xaar sax mu naal damay dem yow mi patron ndax nit ki am jabar ami doom kooku am na lu gàll ci ndoddam nit ki nga xam te toll na ci am soxna te amagul doom kooku am na lu gàll ci ndoddam kon yow mi patron bi yaa war a bàyyi xel ni kii lii ak lii moo war ci moom su demee ba mat a beru bàyyi ko mu dem beru ji yàqalu la dara ndax loolee dana waral nit ñu baree bare di sawar di leen indi seen doom waaye bari na patron yam duñ ber kenn te doo amub liggéey ba indi ko ci ñoom ñu may la nga liggéey ko
loolu it lu ci mat a bàyyi xel la ndax ki nga yor xamul dara yàlla dogal mu dem ba mën a am ab liggéey engagé ko mën koo liggéey nga xam ne ba mu juddoo ba léegi yow rek lay liggéeyal. andi ko sa place pour defar ko. indi ko sa place pour defar ko nga xamal ko ni ko carrément place bi mënoo ko fay defar waaw loolu li da bari na ci patron yi nga xamal ko carrément ni ko place bi mënoo ko fay defar wala bu fekkee sax da nga ko fay nar a defaree bay boo nga dem ma dem loolu li am na ci patron yi kon nan bàyyi xel bu baax emprunté yi waaw te xam ne emprunté yi bu ñu nekkee ndaw li gàll ci seen ndodd bariwul waaye soo demee ba nekk mag daa am lu gàll ci seen ndodd nan bàyyi xel loolu bu baax. waaw jaajëf donte métier bën a gut mënagu ci dara waaye am na as boo xamante ne bii boo fa tolloo rek comme li nga wax sànq dañ lay séentoo dara waaye it yan jafe-jafe ngeen am pour financer seen liggéey lu ci mel ni que financement yi nga xamante ne bii état bi def na ko feek ñoom seen ndax Ibrahima Mbaye jot naa bénéfice ci financement yooyu. waa état bi moom li muy def ci Touba mën naa ni bëri na bëriwul ndax ñun dégg rek lañ ci am xamuñu ci dara te samay morom yi bëri dégg rek lañ ci am xamuñu ci dara. DER bi nekk Touba kon ba léegi. waa xamagoo DER bi nekk Touba moom dégg rek lañ ci am. xëyu ndaw ñi dégg rek lañ ci am te dégg naa financé na ay milliards ngir ndawi Touba financé na ay milliards ngir ndawi réew mi damaa bëgg ñu xam ni financement yi ñi tax a jug financement yi egsi wut ci ñoom loolu faaw nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax léeg-léeg nga dégg ñu ne état bi dugal na nangami milliards ci Touba nangami milliards yooyu ñu dugal ci Touba egsi wul ci Touba waaw mën naa egsi ci Touba ba egsi ci biir Touba waaye egsi wul ci ndawi Touba yi ko tax a jug faaw nu bàyyi xel loolu bu baax a baax waaw surtout yéen ñi nga xam ne da ngeen a yor ay atelier di liggéey yéen bu fekkee ne xëyu ndaw ñeeg ay DER ak yooyu xam accès gut ci yéen kon CES bi fi nekk ak financement yi fiy dugg foofu moom fan la dugg ndax ci dirigeant yi Touba yi la aju wala ci yéen ñi nga xamante ne bii yéen a ko war a dem jëli ji ci yéen la des. waa mbir mu bare bari nag ci ñi koy dem di jëli ji ci lay des ndax lu ci bare bari dañ ko dul gëm bu nee dañ ko dul gëm bu nee état bi dugal na nangam Touba duñ ko gëm ndax nit ki su la yàggee nax su waxee léeg-léeg doo ko gëm mooy nit ki yàgg ñëw ci yow di la wax lu amul rek bis dana jot mu wax lu am te doo ko gëm loolee moo nu dal seen diggante ak état bi léeg-léeg day wax dara ñu xam ne lii mu wax amul wala su amee ñun gisuñu ko loolee mooy dem ba bu waxee dëgg ñun duñ gëm dëgg googa waaye nag dégg naa DER bi am na te bi mu amee am na ñu ne jot nañ seen wàll lu ci bëree bëri ci mag ñi am na ñoo mag ñoom te ni jamono ñi ci jot ndax jot nañoo expliquer nan lañ def ba jot ci ak it nan lañ def ba ñu leeralal leen ni ñuy def ba jot ci. waaye ñi ci jot moom ñu ci bëree bëri ay mag laa ci gis te gën kaa néew ay 100000 francs la mooy ci événement tabaski gi. ay 200000 ay 50000. loolu du pour financement liggéey loolu pour aide la waaye loolu moom du kii. bu dee ñi nga xam jot nañoo jot ci DER bi nag moom. man gisuguma ci kenn ku ma ne man jot naa lii ci DER bi. waaw loolu moom man gisaguma ko. déggagoo ci bët. kon dafay mel ni que ñi yor DER bi féete Touba ak Mbacké seenub liggéey des na seen communication des na ndax lu toll ni DER def ay millions xëyu ndaw ñi ku tal ni Ibrahima Mbaye nekk fii ci Touba marché Janatu di yor place bu toll nii ak ndongo yi mu yor te jotut ci loolu communication bi war agsi wut ci moom kon seenub liggéey des na bu baax a baax a baax. lan nga leen di wax ñoom ñi yor DER bi. waaw li ma leen di wax mooy ñoom bu ñu jugee ngir dimbali ndawi réew mi du caage ni day doon loo xam da ngaa war a dem di bindu ji. ci ay agence wala ngay bindu ji feneen. day doon loo xamante ni xam nañ ni Touba am na daayira ministre bois te daayira ministre bois bi fi am moo ëmb ministre bois yëpp war na noo mën a ñëw ci daayira bi ni ko convoquer say mbooloo mépp ni leen nangam ak nangam ak nangam wala ñoom ñu ñëw ni nangam ak nangam ak nangam su boobaa nag nit ñi danañ xam ne yitte yi ñu def ba tax ñu déplacé wu ñëw. li ñuy wax dëgg la ci ñoom waaye ku bëgg a bindu demal ci agence nangam te doo xam ci agence boobu bindoo wala nit ñëw naa la DER wala du doon looy gëm ndax jamono ji politique bi moo yàq réew mi nit day ñëw laaj la sa carte d'identité bindu ko fekk na la aajo ji tax moo xala ko aajo jooju nekkul. leneen la ci jublu daal. leneen la ci jublu bari na. ñoo xam ne dana ñëw ni la nangam ak nangam te fekk na leneen lañ ci jublu. kon dafay mel ni que yéen ministre bu waay yombalal nga leen seenub liggéey ndax. fekkoon na ngeen booloo dajaloo ci benn daayira. waaw ñun ministre poids yëpp moom Touba dajaloo nañ booloo ci benn daayira. daayira bi nu booloo président bi mooy Khadim Diop. kooku gépp yitte ju nit indi ci daayira bi.
wala nga indi ko ci ministre bu waay Touba yi moom bu ko déggee dana ko jot li ministre bu waay waaw ndax ay section la mi ngi ci 25 sections. 25 sections maanaam quartier bu ci nekk daal. waaw quartier bu ci nekk mi ngi ci 25 sections. section yooyu tamit keroog bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha soxla na ay lal. ñun ministre bu waay Touba yi ñoo ko defar muy lal yi war a jëm Porokhane. mu ne ñu temps lal laa bëgg ñu def temps lal yi mu wax. waaw hôpital bi kii bi université bi hôpital ba fa nekk ministre bu waay Touba yi ñoo dajale mobilisé wu jël seen alal def ko ci. ñun nag moom li tax état dimbali nu du kii ci moom mooy ñun man damaa xoolul dara ci état man xawruma dara ci état bi may beru indaale wu ma dara damaa ñëw luyee xottu palaasu kese di am samay chantier di jënd samay matériel ba tey sin borom dogal du ma abbi kenn matériel te du ma jéngaani matériel machine nag amagun ko waaye gëm na ni li fi indilee mooy indi machine yi waaw li fi indilee mooy indi machine yi. waaw waaye état bi li tax mu war laa jàppale kuy góorgóorlu di dajale ay xottam ak xotaatam ba yor place bu toll nii wax dëgg yàlla da ciy baax mu financé la ngir machine yooyu nga xamante ne bii moom ngay soxla nga mën koo am ndax liggéey la boo xamante ne bii boo ko liggéeyee dafay yomb lool nga fay ko ndax ki nga xamante ne bii day góorgóorlu ba jënd marto ki pièce am ki am ay machines yi muy dagg ak ñoom seen ba mu dese ko machine DER bi daf cay baax ndax bu boobaa bu beneen machine ñëwee bu boobaa lu mu gàtt di nga embauché waat yeneen 5 personnes wala yeneen 6 personnes. waaw dëgg la ndax nit ñi sax ñi nga xam ne dañu yóbbu seen i doom ñu jàng métier duñ ko yóbbu ci place yu amul machine ndax li tax duñ ko yóbbu ci place bu amul machine mooy place bu amul machine liggéey ba day suuxe waaye place waaw liggéey ba day yeex waaye place bu te ki ngay jàngal métier xam-xamam day yeex waaye place bu amee machine nga xam ne yow boo liggéeyul am na ñuy liggéey ndax machine yi day am ñoom dañuy ñëw fay di liggéeylu si ñooñu nag say emprunté yi nga am nga leen yor bu leen di xool yàlla mën naa dogal foofu ñu amee ci xam-xam ndax léeg-léeg ñu jàpp loola nangam ni la léeg-léeg ñu la defal nangam waaw waaye état daal moom xam naa ni suuxel na waa Touba ci mbirum financement bi waaw mbirum financement bi moom suuxel na waa Touba bu baax a baax waaw ñuy ñaan nag mu jàppale waa Touba bu baax a baax ci mbirum financement bi waaw ndax am na loo xam ne nit ki mënulu ko boppam état rek moo ko mënal waaw ay 3 millions 4 millions yi ngay jël di jënd machine loolu kii taaba mënu ko ndax ñun ay ndaw lan waaye daa am lu nu war li ni war daanaka buñ ko defee ci li ni am defe naa li ni dese du bari waaw ndegam bu jeexul du ni dese du bari waaw muy lu am solo ci métier ak li nga xamante ne bii mooy mbir yi ñuy jànkonteel ak jafe-jafe yi ci nekk clients yi naka ngeen di def ak ñoom ci liggéey beeg manque yeeg yooyu. waa clients yi moom ci biir liggéey bi da nga ci daje client bu la toroxal da nga ci daje client bu la jànni da nga ci daje client bu la respecté loolu lépp day am ci biir liggéey bi léeg-léeg nga daje ci client tamit mu doyadil la ni mu lay doyadile mooy dafa jàpp ni fay na la. te ci ay sartam rek nga war a dox ba keroog liggéey bi pare léeg-léeg nit jox la liggéey délai bi ngeen waxoon délai ba romb mu ñëw ne la liggéey bi nga xam ne joxoon naa la ko bëggatuma ko sama alal laa bëgg la ko waral mooy délai bi mu la jox daa romb léeg-léeg nit jox la liggéey yàlla dogal mu xam kenn ca police ba wala mu am benn xaritu police wala benn xaritu sànn bëgg cee jaare suuxel la waaw loolu it am na bëgg cee jaare doyadil la ngir foofa bu fa demee ginnaaw xaritam la dana ko jàppale ci li mu bëgg waaw tax war na noo xam ne liggéey bi demewul na liggéey bi li na lor mooy importé bi dugg ci biir dëkk bi te liggéeyu bant day loo xamante ni nit ki mënut a jël engagement ni borom bis nangam dana ñëw ndax da ngay collé di bàyyi muy wow. waaw joxe fixe. waaw joxe fixe loolu ministre bu waay waruñu koy def ndax li tax waruñu koy def mooy liggéey bi daa doonul kenn nit. tey boobu bu fee sa yelal da ngay dem yóbbu ca yettkat ba mu yettal la yettkat bi tey ji bu yàlla dogaloon mu feebar dañanteeg dale bi nga jox nit ki ñëw demul da ngay tardé bu boobaa da ngay tardé waaw da ngay collé di bàyyi muy wow soo collé wowagul doo ko mën a yóbbu da ngay daaj waaw loolu lépp faaw ni léeg-léeg nga dem ci machine bi panne waaw te machine bi fekk dépanné wuñ ko doo mën a liggéey ndax mënoo fay ci machine bi boobu rek di demaat ci beneen machine te bu yooyu yëpp jàllee ay finition da ci war yoo xamante ne bii temps lay jël waaw te bu loolu yëpp jàllee nga war ko finition defar ko ba mu baax roog ma ko ndax léeg-léeg bant bi mënuñu la ko jaay bant bi impact bant bi lay jaay faaw mu am ay bët yooyu da nga koy roog ma defar ko ba mu baax waaw moo tax nit ñu bëree bëri amatul liggéey bu baax ndax li tax amatul liggéey baax mooy dañoo yàkkamti ministère yi dana yàkkamti tamit ñi ni liggéeyloo muy ci xeeti liggéey yëpp bu ko defee teewlu ga ca war ak jël temps geeg rakiste yenn défaut yi ciy nekk ci bant beeg yooyu duñ ko ci def temps biñ ci war a def dëgg duñ ko ci def. waaw bu ko defee nag teewlu gi nga xam te moo ci war ministre bu waay duñ ko ci def ministre bu waay bi war a noppalu daal wala liggéeykat bi gën a war a noppalu ci àdduna mooy ki nga xam day am liggéey ak ñàkk liggéey kooku loolu moom soo ko jëlee jiital ko da ngay daal di noppalu man liggéey kenn du ma ci taxawu sama coobaree bopp laa ci demee waaye saa bu ñëwee nag sa xol dana sedd
moo tax client yi ma yàlla boole dan maa xam police tamit moom boo ma nee police nangam man la nan dem ndax fenuma te li nga ma joxit boo ñëwee naa la tegal fa leer ni la mi ngi nii ma teg fii waaye yàlla nag dogal na musuma cee am problème police moom yàlla tamit dogal na musuma cee am benn délai bu ma jox nit te délai boobu ñëwul ndax su ma lay jox dama lay jox li nga xam ne moo yanu maanaa waaw ndax benn lal soo bëggee toog ni ma lal bi mën naa pare ci 1 mois dama ne la wóoruma waaye fii ak 1 mois nag su paree dinaa la ko indil waaye saa boo ñëwee di nga xam ne fii laa toll te avancé naa lu bëree bëri waaw loolu mooy liggéey bi tubaarkàlla kon sëñ Ibrahima lii di ministre bi lan moo la ci gën a metti waaw ministre bi moom li ñu ci métti moo ci métti ñëpp mooy liggéey te amoo xaalis loolu di liggéey te amoo xaalis waaw li ma ci métti moo ci métti ñëpp mooy di liggéey te amoo xaalis ñàkk xaalis bi nag mi ngi tàmbale ci la nga daan jëlee lal tey ji say client mënuñoo yokk ndax prix boobu leen xam ci yow te képp ku ñu waxee prix boobu leen koy wax te jamono ji lépp loo xamante ni yokku na ci xeeti matériel yëpp waaw ndax protocole 1250 la daan jar léegi dem na ba 1800 waaw 1250 la daan jar léegi dem na ba 1800 waaw léegi contreplaqué 5000 la daan jar léegi dem na ba ay 6000 7500 kon lépp loo xamante ni maanaam matériel ministre bu waaye yëpp a yokk tonne bant te mënu leen a yokk waaw tonne bant 125000 la daan jar léegi dem na ba 140000 kon faaw client yi xam ni état bi maanaam jamono ji daa yokk lépp a yokk kon ñu ne danoo war a yokk te soo yokkee nit ñi bàyyi la fi waaw te muy li wér kon bàyyi leen xel ci loolu bàyyi leen xel ci ne jamono moom bu soppi ko da ngay soppeeku ànd ak moom kon clients yi war nañoo bàyyi xel ci loolu lan moo la ci gën a neex ci métier mi. waaw métier mi moom li ma ci gën a neex mooy xëy. waaw xëy yi daal moo ma ci gën a neex. maanaam xam ne am naa métier te bu ma génnee suñu kër am naa fu ma jëm. loolee mooy li ma ci gën a neex. ndax ndaw li nekk ci dëkk wala nga ndaw li nekk ci kër te liggéeyoo lépp lu fa réer yow lañ koy jiñ waaye suñu borom dogal na ci ñun lenn buñ xëyee 7h buñ duggaatee 18h wala 19h la buñ génnaatee suba la loolu it mooy li ma gën a neex ci métier mi ndax duñ am jotu génn jàpp naa ni nit ki bu ñëwee ci atelier am liggéey ba sonn su demee daal loolu lay def waaye du am jotu génn waaw suñu borom nag dogal na loolu tamit dimbali nañ ci tuuma yu bëree bëri ba lu mën ne xew da ngay dégg rek waaw da ngay dégg rek nangam amoon na fi nangam amoon na fi waaye li fi am du la fi fekk ndax amoo jotu di ko fekke loolu mooy li ma gën a neex ci métier mi. waaw tabarkàlla muy lu am solo kon dañuy ñëw ci TikTok bi waaw sëñ Ibrahima xeeti TikTok yi ngay def maanaam jikki ba ci yàgg rek nga ne nangam li comme ni nga defoon ca jumaa yi Daaru Salaam ji loolu moom nu mu lay dikkee. waaw TikTok moom suñu borom dañu cee may. nam nu ci maye mooy ñun duñ xalaat dañuy jékki-jékki wax te bu nu waxee li ñuy wax day tege. moo tax keroog damaa toog ak sëtub Cheikh Rafal ma ne ko du caagi ni damaa mën a wax di wax wala du caagi ni damaa war a wax di wax wala dan maa wax loo waaye damay waxande wax dan maa soloy wax te waxande buñ ko solee wax faaw mu wax Ibrahima doy toog ba yàgg xelam ne ci nangam ci Serigne Saliou wala xelam ne ci nangam ak nangam mu wax loole te bu waxee loolee jamono jëpp li ëpp ci doomu aadama yi danañ ci ànd ak moom noonu la ñu suñu borom bind ci TikTok bu dee ñi nga xam ne xamuñu nag dañuy jàpp ni Ibrahima daa bàyyi ay métier am bàyyi yitteem ne ci TikTok bi def ko mu yitte te demewul noonu man li ma def muy yitte mooy sama liggéey waaye TikTok it léeg-léeg seen borom dañuy dikkal dara te ginnaaw bu nu waxee nit ñi déglu nu ndax jàpp naa ni koo xamante ni am na 500,000 abonné li ngay wax saf na nit ñi koo xam ne am na 3 millions nangam ci sem li ngay wax saf na nit ñi li ngay wax bu saful woon nit ñi duñ abonné duñ sem waaw nanu xam ne Ibrahima daal benn waay la boo xam te ni ab taalibe bi Sëñ Tuubaa la boo xam te ni Sëñ Tuubaa rek la bëgg te lépp luy jagal réew mi dinaa ci wax lépp luy jagal dëkk bi dinaa ci wax mu amul xàjj amul seen su ma ko waxoon ba pare sax ñu toroxal ma wala ñu def ma nangam it bëgg naa ndax Sëñ Tuubaa ma tax di wax kon noonu ngay àddoo noonu saa su nekk rek mën nga ne jàkk dara rek sànni ko kii loolu wax ci lu doy war waaw loolu it seen borom mën na ko defal koo mën di doon suñu jàkkaarloog yow mën na la wax lu doy waar ci sa jëmm askan woo mën di bokk suñu jàkkaarloog yow mën na la wax lu doy waar ci sa jëmm loolee du ci ñun lu suñu borom di dogal la waaw ndax man yàlla moo dogal fecc nekkoon njëkk a nekk sama métier fecc rek laa mënoon déet waay waaw Ousmane Diouf fépp fu mu saan a nekk bu nekkee ci kaw gamat bi maa ngi nekk ci suufu gamat bi te du ma fecc mukk te nit ñi yuuxu woon keroog bi ma demee kër sëñ Béthio bi ma feccee sëñ Béthio daay jug ca kaw yuuxu ni kii mooy kan gaa yi ni ko kii Ibou Dem la mu ni waaw nii rek nga mën a mel waaw moom sëñ Béthio Thioune sin borom nag dogal ni léeg-léeg da nga dem ba aase muskalaf moo waral ñu bàyyi loolee kon dafay mel ni que fecc mi du feccum ca Youssou Ndour ja waaye ci feccum ci baas yi waaw feccum ci Bamba ji la ndax ginnaaw xasida yi sëñ Tuubaa bu ñu koy tagg aras day jaay kursi yu di jaay kon ñun sañ nañ ñoo jaayu waaw waaye suñu musaana jaayu doomu aadama yëpp danañ bëgg xam ne jaayu naa te su ma daan jaayu ji tamit
danaa yóbbaale lu toll ak ñeent fukki doomu aadama yom sama ginnaaw lañ topp ngir jaayi googee. ah bon moo waral ku musaana am Touba bis. da nga ko yëgal Ibrahima Mbaye force. wala bis nga teew ca pour yëngal ko. waaw ku musaana am bis Touba da nga ko yëgal Ibrahima Mbaye force wala bis ba du neex ndax la ngay njëkk a wax lan lay njëkk a wax mooy ndax Ibrahima Mbaye dana ñëw ci bis bi. waaw facette boobu moom xanaa lu passé la de lu yàgg la. daa mel ni nit ñu bëri bàyyiwuñu xel ci loolu wala boog xamuñu ko ci yow. waaw loolee bi ma koy def booba internet siiwagul ni mu siiwee. mooy ci jamonoy 2006. waaye dañ koo mënoon lool ba si nu defin du caagi ni dañuy jékki-jékki di fecc di tëb déedéet jàngkat bi leen di dégg mu jàng baytu xasi wi dewi ni mu ko wax noonee lan koy demee. loolee li may ok yéen ci tànk ngeen ko daan waxee. bu gaa yi fitaste ko def nii di miim ya yéen ci tànk ngeen koy. waaw almakki yu ahmaduna jooju Ousmane Diouf di jàng. bu ko mosaan a jàng. wala kullu muridin bi yelloo su yashhadu wa innahu min al asaamu baadu. boobu bu ko mosaan a jàng danaa ci dem goo xam ne ñoom ñi fa nekk ñëpp dañ leen di jombal ndax dara du ci tegg baat bi. tarkal suñu borom la moo tax ñu bëree bëri. loolu de xanaa ak dégg la moom. ak dégg la moo tax ñu bëree bëri ca lan xamee Ibou Dem. Ibou Dem mooy fecc mi ma daan fecc moo waral ñu naan ma Ibou Dem waaye Ibrahima Mbaye laa tudd. Ibrahima Mbaye nga tudd mais booba dem gi nga doon dem maanaam pecc mi moo taxoon ñu doon wax Ibou Dem. moo taxoon nit ñi naa Ibou Dem. waaye mënoon nañ ko lool nag. loolu dafa am jaam ñoom nag suñu borom moo leen sutura ba lépp luñ dugg kawe ca. man su ma duggoon ci leneen lu dul TikTok dama ciy kawe ndax suñu borom moo ma ko defal. waaw ndax fecc laa njëkke woon bu ma mosaana dem cantuk Maxwaa soo mosaana dem borom cant gi rek mooy toog ci sées waaye Ibou Dem saa bu mosaana ñëw dana toog ci sées. waaw su ma ñëwee maag borom cant gi ak soxna borom cant gi ñun rek ñooy toog ci sées te man fecc rek a nekkoon sama métier. est-ce que waaw loolu du fecc kese de xanaa. waaw lu seen borom barkeel la fecc moom seen borom da koo barkeeloon. kër sëñ Basilou Aale Aram gii bu nu musaane dem màggalu Darou Khoudoss ba Ousmane Diouf ni jaaraama Serigne Cheikh Jàmm gën sa turu daa tongom séeréem xantoor bu demee ci war wàcc na yow di li jomb la su ma musaane jug ñëpp ay bég dama daan jug def li may def pare sëñ bi woo ma ni ma yow la kan ma xam maay kan mu yëkkati alal may ma ni ma na nga ñëw ci kër gi. ndeysaan waaw loolee nag lu seen borom barkeel la. est-ce que loolu kéemaan la macha allah xam naa sëñ Ibrahima duñ la téye ndax mi ngi bëgg a yàgg waaye ñu laal tuuti rek ci actualité politique ci réew mi ak yooyu naka nga ko jàngatee ak lii xew lépp ni mu demee doy na waar lan nga ci xalaat. waaw actualité politique bi xew ci réew mi moom mooy la fi nekkoon lañ fi bëggut a jëlee li fi nekkoon mooy buumu ñam gi fi nekkoon moom lañ fi bëggut a jëlee te képp koo xamante ne jug nga ngir jëlee buumum ñam mi ci réew mi danañ la faagagal danañ la not loolee moo dal Ousmane Sonko mi ñu jàpp Ousmane Sonko sin borom moo na ko jox mu war a leeral mbindee fi li xew ci réew mi mu war ñoo teg ci yoon ba nga xam ne ndaw lu jug ngir wuti dara da nga ko am ca anam moom mu gënee Ousmane Sonko mii ñu jàpp koromp rek la fi bëgg a jëlee waaw li ko waa ji wax mooy dëgg réew moo xam ne ñëpp ay sàcc lan nga ñëw mën a taxaw ni mosoo sàcc kookee dañ lay tëj force. da ngay am problème waaw da ngay am problème loolee moom moo ko dal Ousmane Sonko nag li ma leen wax rek Seydina Ousmane leen ko tuddee borom ñaari leer yi kon daa jugoon ngir leeral Sénégal te daa jug ngir doon interlocuteur Sénégal te loolee seen borom mi aji bind ji yëkkati ko jox nu ko seen borom dana ko fi yëkkati teg ko ci réew mi ngir mu defar réew mi waaw ndax état bi fi nekk ku ne xam ne duxul ci dëgg ndax boo xoolee li mu tëj ci doomi jàmbur yoo xamante ni ñëpp dañ doon feeñal dëgg mu tëj leen bari na lool te tëjewu leen ci dara waaw lu dul ay terroriste te sa doomi réew ñoo doon mujj doon ay terroriste ba pare sa doomi réew rey nañ ci ñu bëree bëri amul kenn koo ci jàlle jug dem ci réewum jàmbur di leen massa ci ñun ci rey wala nga jàpp ñi leen rey waaw wala nga jàpp ñi leen rey te ñi leen rey yaa leen joxe ngànnaay ngir ñu rey leen kon mënoo jàpp ñi leen rey ndax yaa jël ay nervi fay leen teg leen ci réew mi ngir ñuy jàmmarloog waa réew mi nga yëkkati ay militaire teg leen ci réew mi ngir ñuy jàngarloo ak waa réew mi kon état boobu moom xamuñu benn état lan nekk. doy na waar kon de xam naa dañuy tëjee rek ni nga ko daan faral di defee ci TikTok bi tey ji Sonko fa mu tëdd ca lal ba boo ko fa fekkoon war koo defal benn TikTok minute yu ndaw nan nga koy defee ak loo koy wax. waaw loolu moom su boobaa dama ko naan Seydina Ousmane Sonko gi ni borom ñaari leer yi ni ko yow yaay ki war a gindi Sénégal yaay ki war a jëne Sénégal yaay ki war a génne pétrole bi yaay ki war a génne essence bi yaay ki war a génne li nekk ci Sénégal lépp ngir askan wi jariñoo ci waaw kooku daal mooy Seydina Ousmane moom daa baax lool càmm rek lay am nag jàpp nañ ko waaye lu yàggee day génn te bu génne dana yor réew mi barke borom Touba waaw kon ñu ngi lay jaajëfal sëñ Ibrahima lañ seet si woon tey mu joxe fi ay kàddu yu am solo xam naa seen émission liggéey bi mooy première numéro bi xam naa nga def ñaan rek ci kii bi site bi Guelor TV. waaw Guelor TV moom xanaa di leen ñaan rek seen borom barke lépp ci barke borom Touba ba lépp lu ngeen yóotu ci site bi te seen borom àggale ko di wax mbokki taalibe bi xam dañuy màggal si nag
li tax am murid du jug ci soj mooy ma ñam maanaam ma ñam moo waral murid du jug ci soj da nga yor benn kaasu café di ko naan benn waaye romb leen la ma ñam fekk daa soj waaw wala yow di nga ñëw naan ba yàgg nga naa ko jëwriñ jàppal ñamal fekk na ngaa soj waaw moo tax daal bay ba ñu bàyyi ma ñam rek gan yi bari fi ndoo buñ fi jógee bu ñu ñibbee leen di soj nan bàyyi ma ñam kon sëñ Ibrahima joxe na bonus ma ñam ci soj bàyyi gaa yi moytu leen ñam gi sëñ Ibrahima nee nag ngeen bàyyi ko xel ngir moytandiku lii di soj kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay jaajëfal xam naa ba jëmi jamono incha allah. waaw jàmm xew